asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen ziara di ñëwaat tey rek si benn secret bu am solo muy suratul fatiha nga xam ne lépp la tënk. bu fekkee ne da ngay faju mën na ko, bu fekkee ne da ngay ut kaaraange wala da ngay muslu si cat, si làmmeñ, si bët, bu fekkee ne itam da ngaa bëgg ubbeekaay, bu fekkee ne itam da ngaa bëgg diggante bu ratax, diggante bu neex, fatiha mën na lépp. kon macha allah tey si loolu la ñuy ñëw tey. ngeen déglu mu bu baax may commencé si wàllu ubbeekaay. yow mi nga xam ne da nga bëgg ubbeeku, bëgg am, bëgg sa bunt yi ubbeeku si wàllu am-am, incha allahu rabbi del fexe di bind suratul fatiha juróom-ñaari yoon nga koy bind. waaye fatiha dafa am ay aaya boo jot si fatiha da nga siy bind zuyna linnaasi ba mu jeex, nga bind si alam nasara ba mu jeex, ak izaa jaa nasrullaahi wal fathu ba mu jeex. su ko defee loolu ngay bind si diggante aaya boo jot si fatiha ba nga am juróom-ñaari fatiha. soo paree nga def ko saafara ut 3 parfums yoo xam ne amul alcool, nga diliyee ko ak saafara bi, nga di si sangu wala di si raayu lu tolloog juróom-ñaari fan. waaye itam waxtu julli boo jullee rek su fekkee ne mën ngaa téye sa kurus nga jàng fatiha ba mu jeex 41 fois. waxtu julli boo julli saa boo sëlmalee, loolu tam lu am solo la si wàllu tawfiixu ubbeekaay ak wërsëg bu yaatoo yaatu. beneen ba itam mooy bu fekkee ne yàlla mën naa dogal nga mën a bind suratul fatiha, mais bii nag day dox si wàllu taxsin bi nga waxee ne moom mooy kaaraange. waaye bii si yow mi nga xam ne yaa bëgg di jëfandikoo maanaam lu lay aar ak lu lay sàmm ak lu lay dimbale si wàllu cat ak làmmiñ ak bët ak ay def-def nga aar sa yaram, su boobaa da ngay bind fatiha juróom-ñaari yoon. waaye da ngay ubbi mimi fatiha yi da nga siy bind aaya bi muy waradallahu lazina kafaru bi ghayzihim lam yanaalu xayran wa kafallahu mu'minina qitaalan wa kana allahu qawiyyan azizan. su ko defee mu ngi bind si biir mimi fatiha yi yëpp bam jeex, boobu day nekk juróom-ñaari fatiha. su ko defee da nga koy def saafara moom ut juróom-ñaaru digg sump wala juróom-ñaaru puso. yaay xool su waan nga ut juróom-ñaari digg sump wala juróom-ñaari puso nga def ko si biir saafara bi, nga di ko sango juróom-ñaari fan. soo paree nga suul digg sump yi, bu fekkee digg sump nga utiliser nga suul digg sump yi, bu fekkee ne puso nga utiliser nga suul puso yi. loolu itam dana la dimbale si ñi nga xam ne xëy na ñu soxor ñi wala ñu añaan ñi wala ñi nga xam ne dañ lay bëgg liggéey wala di la cattu wala di la gémmiñu, incha allah. léegi nag beneen ba mooy lu jëm si wàllu diggante. nga nekk sa jabar wala nga nekk sa jëkkër, diggante bi neexut chaque jour ay problème nga bëgg diggante bi ratax neex, da ngay bind fatiha juróom-ñaari yoon nga ubbi mimi. waaye yow sa tur di si bokk, yow mi nga xam ne yaa ko bëgg not sa tur di si bokk, turam rek nga si def. nga def ko soo paree nga bind ko juróom-ñaari yoon ubbi mimi, bind si tur ki nga bëgg, def ko saafara, ut benn parfum bu am alcool def ko si, nga di ko raayoo pendant 7 jours. kon nag mi ngi noonu, def leen ko, mbir mu am solo la. ñu ngi yem fi ba suba jàmm. asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.